والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فتبارك الله أحسن الخالقين بقي di seetaan Mak TV defe naa problème yu àddina yi bari na lool crise beeg sur le plan économique ci wàllu santé beeg lépp bari na lool jàmbat bi waaye nag ma ne loolu delluwul lenn lu dul bàyyi bi ñu bàyyi alquranul karim bi nga xamante ni mooy sunu constitution mooy dustour bi moom mooy ki nga xamante ni moo nii wan yoon wu ni mën a jaar léeg-léeg nga dégg wax doomu aadama naan kii xamul fu muy taxaw waaye bari na ci ay moroom kuy wax loolu fekk moom moo xamul fu muy taxaw ndax dafa bàyyi alquran fële tekk yàlla dafa wax ni alif laam miim zalikal kitaab nee na téere bi laa rayba fii amul sikki sàkk hudan lil muttaqin jub la ngir ñaan ñi ragal yàlla kon dafa mel ni kon ñun dëkkuñu fii ñun dafa am fu ñu jógee ñëw fii te foofu la ñuy dellu insha allah waaye en tant que touriste ku nekk war nga am guide touristique ñun suñu guide ni kon mooy alquranul karim te yàlla waxoon na la ko dès le début wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun man créé wu ma nit ak ginne lu dul ñu jaamu ma kon jaamu yàlla moo ñu tax a ñëw fii ku bëgg sowe nag da ngay jaamu borom bi subhanahu wa taala moo tax amul benn yonent boo xam ne ñëw na ba dem lu dul dafa dànkaafu ay njabootam wala tamutunna illa wa antum muslimun fexe leen ba bu leen dee na ngeen ànd ak seen ragal yàlla na ngeen ànd ak taqwa te taqwa mooy critère bi nga xam ne moom la ñu mën a mesurer doomu aadama yi ku la gën rek mooy ki la gën ragal yàlla moo tax mu ni borom bi subhanahu wa taala wax lu Seydina Muhammad mu wax ni inna akramakum inda llahi atqaakum ku gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ku ko def nag la yàlla santaane da nga koy def la mu tere nga bàyyi ko te gis nga yàlla la mu santaane dafa am benn influence ci sunu dundin loolu mooy solo bi ëpp solo gis nga ñi nga xam ni Ebola bi daf leen jàppoon dañu jëfee loo xamante ni yàlla santaane wu ko médd yéenuy lekk façon rabu àll yéenuy lekk yoo xam ne yàlla tere woon na la ko innama harrama aleykumul maytata wa damma wa laxmal xinzir wa ma uhilla li gayri laa gis nga ba aaya ba jeex mu ni tere na leen ngeen lekk médd tere na leen ngeen lekk deret xam nga lekk yàpp cru du wàllu doomu aadama ulaayika yakuluuna kama an'aam la wax ñooñu dañuy lekk comme bàyyi ma nu muy lekkee bàyyi ma du togg lu muy lekk kon yàlla wax na ni mama faratna fil kitaab min shay téere bi bàyyiwuñ ci dara lépp yàlla wax na la ci ba booy solu sax wax na la nooy solo sooy xool wax na la nooy xoole kon sàggante mënul weesu nga bàyyi alquran kon nag yàlla sax ma ngay wax naan aba xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun xanaa yéen da ngeen foog ni man dama doon foo rek ba créé leen te ngeen foog ni itam doo leen dellu ci man rendre compte kon nag il faut que ñu xam ni ñu jaamoo borom bi subhanahu wa taala te itam ñu xam ni lépp lu ñu mën a jaamoo yàlla moo di julli mooy li ëpp doole ci doomu aadama ndax nag julli dafay indi notion de globalisation li tax ma wax loolu dafa wax ni julli ci mbooloo moo gën julli yow kenn waaye julli sa jumaa ja moom day dem ba annulé julli sa jàkk ja moo tax àjjuma bu jotee ku nekk tëj sa jàkk dem sa jumaa ja waaye gis nga bu demee iit bu jotee tabaski ñëpp bàyyi seen jumaa dem ci benn iit benn place boo xam ne ñëpp fay daje bu at ma ñëwee aj ñëw ñëpp dem ca Makka ñëpp dajaloo fa kon nag ngeen xam ni kon yàlla dafa indi globalisation udxulu fi silmi kaffatan dugaleen ci diine bi yéen ñëpp amul xej ak seen la fadla li arabiyin wala ajamin illa bi taqwa nee na ngëneel arab sax nga xam ni arab ca la foofu la yàlla wax ci alquran nee na arab sax gënul ku dul arab lu dul xanaa ci ragal yàlla bu ko defee nag kon mbokk yi dañu leen di woo ci ragal yàlla
ci jaamu yàlla ci nag julli bi nga xamante ni am na solo waaye lan mooy solo yi julli bii di ñëw incha allah dina leen wax solo ya waaye naka la ñuy jullee si doxee si julli ndax julli dem na ba gis nga de borom bi subhanahu wa taala bu lay wax ne la ki nga xam ne du julli ca mbooloo ma criminel la da nga naan ban relation la am waaye julli ci mbooloo xam la muy créer xam sa morom ndax boo xamee sa morom di nga xam noo koy jàppalee julli ci biir mbooloo ba di nga xam ku ñàkk bu ko defee yow di nga xam waaye julli ci mbooloo di nga xam ko xam ne feebar na ndax bu tàmmoon ñëw ci yow benn bis ñëwul di nga dem seede ko xam nga dafa feebar donc social boobu la yàlla di créer moo tax nag mu ni ki nga xam ne du faral di julli ci mbooloo criminel la parce que du xam cas sociaux yi kon nag mbokk yi fa tabarakallahu l'islam dama bëgg ñu xam ni moom mooy civilisation lépp wax na ca bari na lu ñuy jiñ tubaab ya yàlla ma ngi ko wax ci alquran sieste baak la ngay lekk na ngay fonkee sa soxna na nga war a doxale ak sa borom kër léeg-léeg ñu ni viol gis nga par exemple sama xel dafa dem rek ci viol yi jigéen bu ñu séquestré mais l'islam bàyyi na fa l'islam génn ci jigéen génn bi ëpp solo ci jigéen yi mooy dem màkk te nee na bul dem yow kenn na nga ànd ak sa coach armal xam nga ni moo tax collectivité gis nga aljamaatu rahma yàlla wax na ko nee na mbooloo yërmande la kenn mësul gis groupe bu jigéen ñu ñoom ñëpp jàpp nañu leen feele leen jigéen buy dox moom kenn képp moom la ñuy ndigim dem màkk nag la yàlla taamu nga ànd ak kenn muy sa coach armal rawatina nag booy dem si yoon moo tax mag ñi macha allah gàcci ngalaama bu njëkkoon bu ñu daan yónni seen doom bu jigéen fii ba bitig bi sax day ànd ak seen rak même bu xale bi xamul dara bandi dafa ragal groupe kon nag foofu la ñuy junj dañ doon ubbee rek tabaarakallaahu mbokk yi seen mbokk taa Ahmed Abou Mohamed Ibn Mahmoud Sy Al Yaraaxi mu doon wax ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.